léppam la won na ko yoon jàppal na ko si li mu mën ak gitaaram saa su ne mu gàddu gitaar gi jóori kër Astou Diop ñu nekk fa kundum kandang ba mu dem ba ñu mën a yéeg sur scène tey di jouer une soirée ñu ne soirée bi soirée Astou Diop la ay mbokkam teew fi ay sœuram ak ay frèram ak ay goroom ak ay doomam parce que Astou Diop nag doomu kilifa la waaw ak mbokku Baye Fall yi Abou Baye Fall ñu ngi remercier aussi Moussa ak Hamza ndaxte ñoom suñu leen oowee si soirée yu ndaw yeeg yooyu noonu ñu teew def seen kéemtalaay kattan yenn saa yi teg dil nag ne non clando bi 500 la woon quoi c'est grave mais ay c'est pas grave aussi. Maxu ñu ngi lay remercier ay deux ba parcelle ñëw sa présence bu ñu xamee. jàng le solfège lire et écrire la musique et faire la dictée musicale donner du façon la scripto et les altérations. Pape Cissé bi nga joué xaaral rek defoon naa yow li nga bëgg a seen trop Pape Cissé rek nga jóg taxaw foo jëm nga def ndànk de parce que seen bi seen Astou Diop la bu bëgg a commencé da ngay ut si sa commencé boobu seen suñuy 5 joueurs la nga ñëw gis Moussa Ndiaye nga waxtaan ak moom négocier ak moom.
taalibe Seydi Maxtaar Ma
jërë ngeen jëf